أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتنا بالظفر. وبعد وعمدد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon. ñu continuer rek ci dars yi ñu doon def ci laxdar yi comme niñ ko waxee léegi. bii mooy juróomeeli dars bi passé mu ngi tàmbali woon di wax ci laab, waaye ba mu demee ba ca mujj ak dars boobu dafa waxoon ne kuy julli nga gis ne yow laaboo yaa ngi ànd ak sobe, kooku da ngay dagg julli ga lu dul nag nga ragal génn waxtu. ku julli ba pare itam fàttale ko ne bi ngay julli yaa ngi ànd ak sobe, kooku da ngay répété julli gi, da ngay baamu julli gi. waaw mu ne lu dul bu fekkee waxtu bi génnoo ci, bu génnee waxtu ba nag du jar baamu. looloo taxoon ma ne comme mu ngi wax ci waxtu te moom bunt bi mu wax ci waxtu da ko dugal ca biir ca buntu julli, te li muy wax fii waxtu bëri, ndax ba muy tàmbali dégg nga mu ne la waxoon na ne daganut ci mukallaf bi mu yéexee julli ba génn waxtoom bi. kon loolu nag day yell kiy déglu mu xam attey waxtu, su ko defee dina mun a gën a dégg darsi yeneen yi. léegi nag buntu bi moo tax ma bëgg ko andi as-salaatu buntu julli la, waaye nag li ma ci bëgg a jël chapitre bi mooy faslum fil awqaati. faslum buntu mooy chapitre rek fil awqaati ci waxtu yi. bii mooy wax ci waxtu yi. kon nag lii mooy waxtu yi ak seeni atti. al waxtu al muxtaaru liñ tànn. léegi waxtu dafa am luñ tànn, mooy li ñuy wax heure de prédilection boo xam ne moo gën nga julli si. am beneen bi mooy daruri waxtu daruri nag mooy li nga xam ne munta ñàkk, kooku moom soit da nga cey julli rek wala nga génn waxtu bi. mu ne al waxtu al muxtaaru liñ tànn, waxtu biñ tànn, waxtu de prédilection bi li zuhri ci tisbaar, min zawali shamsi mu ngi jógee ci jengar ñi ko jant bi ila axiri xaamatin jëm ba ca mujj ak taxawaay ba. waaw mu ngi dàmbalee ci jengar ñi ko jant bi, loolu la tubaab di wax quand le soleil est au zénith. buñ demee ba nga xam ne jant bi day tolloog nit ñi, ba nga xam ne sax taqandeer daanaka du amati, ndax jant bi dalay tiim, sa taqandeer bi kenn dootu ko gis. waaw foofu boo seetloo mooy ay côté 13h daal bu jotee zawal jot na. gis nga sax àjjuma bu ñu noddu zawal lañ koy wax, mooy jengar ni ku jant boobu, moo tax mu ne zawali shamsi, zawal boobu la ñuy wax. nii da ngay dégg léegi ñu naan sawal mag ñi, waaye zawal boobu lañ ci jublu. noddu zawal boobu 13h bu jotee, min zawali shamsi ci jengar ñi ku jant bi, mooy quand le soleil est au zénith ila axir qaamatin jëm ba ca mujj ak taxawaay ba. mooy fi nga xamee ni jant bi dem na ba fi mu ne dootul gën a tàng waaye day gën a sedd. waaw mooy mujj ak taxawaayu jant ba. loolu boo koy à peu près ci ay waxtu tey dina dem ba ay 16h30. kon tisbaar moom diggante 13h ba 16h30 foofu julli nga ci li gën ci waxtu bi. waaw kon nag nga déggee ci ne comme ay nit dañ war di dajee nag ci julli, moom julli ci mbooloo lañ koy def, moo tax ñu koy àppal waxtu, jàpp waxtu boo xam ne daal dañ jàpp ne bii moom ci digg bi la ne. waaye nag newul ne waxtu boobu rek, comme li ngay gis ci jàkk ji nga xam ne gars yi dañuy fixer montre bi bu 16 jotee sax ñu foog ne def nañ bàkkaar, ndax 14h15 lañ war a julli. loolu itam njuumte la. am na sax imam bu ma wax Gambie mu ne ñoom buñ jotee ñoom 2h la ñuy julli, bu jotee da ngay dégg ñëpp ci jàkk ji naan tout maanaam 2h jot na. waaw loolu itam njuumte la. waaw ndax yeneen julli yëpp lu dul timis dinañ ci sax xaar imam. kon itam waxtu boobu comme nit ñi dañuy dajee la, moo tax ñu fixé benn heure boo xam ne dinañ ci mën a julli ku nekk dem ci say soxla. waaye nag diggante 13h ba 16h30 foofu julli moom julli nga ci li gën ci waxtu tisbaar. mu ñëw mu ne wal muxtaaru luñ tànn nag, waxtu biñ tànn lil asri ci tàkkusaan,
minal qaamati mu ngi jógee koo ci mujj ak taxawaay boobu mu waxoon kon li ma waxoon ay 16h30 ilal isfaari jëm ba ca gel ba buñ demee nag ba jant bi commencé di wàcc ba gel mooy lu jaune niir yi buñ commencé bay jaune jant bi bu demee bay wàcc da ngay gis niir yi jaune loolu la ñuy wax ci olof tàkkusaani suuf kon ci mujj ak taxawaay bi 16h30 ba tàkkusaani suuf waaw tàkkusaani suuf na en fonction de heure yi mun na changer mais jamono yi da ngay gis ne dina dem ba ay côté 18h yooyu minal qaamati mu ngi bàyyi ko ci mujj ak taxawaayu jant boobu ilal isfaar jëm ba ca gel ba jëm ba ca niir yu jaune ya mooy li ñuy wax tàkkusaani suuf diggante 16h30 daal ba ay 18h ci jamono bi yeneen jamono nag mun na changer tuuti ci waxtu jeexantal bi 16h30 bi moom ci lay tàmbali waaye mun na changer itam ci fi muy jeexee léegi nag wax na la liñ tànn ci tisbaar li gën wax la li gën waxtu bi gën itam ci tàkkusaan waaye nag tisbaar ak tàkkusaan ñoom ñoo bokk daruuri wa daruuri yu huma seen daruuri mooy waxtu bi nga xam ne mënta ñàkk da nga ciy julli rek wala nga génn waxtu ba ilal xurubi jëm na ba ca soog jant waaw ñoom ñaar nag ñoo bokk daruuri seen daruuri dem na ba ca soog jant dan kon nga gis ne tànk jant bi soogut rek boo jullee tisbaar nga julli boo jullee tàkkusaan nga julli yaa ngi ci waxtu bi génnoo ko waaw waaye nag dafa am li gën ak li nga xam ne moom mënta ñàkk mu continuer mu ne wal muxtaaru luñ tànn lil maghribi ci timis waaw waxtu bi gën nag ñu julli ko ci timis qadr ma tusalli kem la nga xam ne danañ julli fii ci moom ba'da shuruti gannaaw charte bi timis moom dégg nga ñu ne la muxtaaram dafa gàtt mu ne kem diggante bi ñuy jullee ak bi ñuy préparé ci charte yi rek fi ñuy matalee charte yi ak fi ñuy jullee loolu rek mooy muxtaar bi kon lu gàtt la moo tax gis nga waxtu yëpp dañuy julli di xaarante di xaar imam ba mu des timis moom dañuy ko nodd dañuy nodd laa bëgg a wax dañuy nodd di xaar imam ba mu des timis moom dañuy nodd rek julli loolu moo tax muxtaar mi dafa gàtt mu ñëwaat mu ne wal muxtaaru liñ tànn nag lil ishaa yi ñeel gee julli gee li ci gën min maghribi shafaqi mu ngi tàmbalee ci fàddu niir yu xonk yi bu jant bi demee dafay so nag timis jot na mooy fi timis rek da ngay gis niir yu xonk am ci asamaan si mu ne bañ demee nag ba niir yu xonk yooyu dem waaw loolu liñ ko gën a à peu près mooy 1 heure de temps après timis rek mun nga julli gee waaye sax 40 ba 45 minutes 40 minutes après timis rek mun nga julli gee waaye li gën a siiw mooy 1 heure de temps sax waaw mu gën la wóor ne niir yi xonk yi dem na mooy foofu kon jamono yi nii lañ ko doon appee moom xam nga lii moom du changer ndax nag jamono yi nag moo tax lislaam day ànd ak jamono yëpp jamono bi montre amee nag si lañ ko nit ñi di à peu près ci ay montre waaye moom gis nga mu ne buñ demee ba jant bi so ba niir yu xonk yi jógee ci asamaan si la tàmbalee ila sulusu layli jëm ba ca premier tiers ci guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj tiers bu njëkk bi su jeexee foofu la gée am mooy muxtaar bi waaw moo tax it nu gée sax dañu wax ne nu mu gën a yéexee moo gën waaye nag muxtaar bi ñu jàpp ne ci tiers bu njëkk bi la waaw boo xaajee guddi ñetti xaaj tiers bu njëkk boobu bu jeexee foofu la muxtaar bi am ila sulusi laylil awali ci xaaju ñetteel bu njëkk ci guddi gi mooy tiers bu njëkk bi wa daruuri yi huma seen daruuri yi nag ñoom ñaar comme ni nga xamee woon ne tisbaar ak takusaan ñoo bokk daruuri yi gee timis ak gee ñoo bokk daruuri yi mooy li nga xam ne mënoo ci ñàkk julli boo ci julliwu da ngay génn waxtu bi mu dem na ila tuluu al fajar yi jëm ba ca fenk ak fajar dem na ba fajar tànk fajar jotut boo jullee yaa ngi ci julli nga timis boo jullee julli nga ci gee waaye nag buñ demee ba fajar fenk nag boo jullee te timis wala gee moom da ngaa fay mu continuer ko mu ne wal muxtaaru luñ tànn li subhi ci suba léegi nag mu ñëw ci julli suba mooy juróomee moo ci des minal fajri mu ngi tàmbalee ci fajar waaw dégg nga sax ñu neen la buñ noddee fajar salaatu waaw mu ngi tàmbalee ci fajar mooy bu fajar xare ilal isfaari jëm ba ci ilal isfaari ala jëm ba ci yëkkatiku bu kawe ba waaw bët bu set loolu mooy bët bu set buñ tàmbalee ci fajar diggante fajar ba bët di set bët bu set mooy mun nga xool gis waaw mun nga xool gis sa kanam loolu mooy bët bu set mu ne foofu mooy li gën ci suba
wa daruriyuhu moom kese moom daruram ila tullu shamsi jëm na ba ca fenk jant bi tànk jant bi fenkagul daal boo julli nga ci suba waaye nag bu jant bi xasee fekk moom boo jullee te da ngaa fay kon loolu baaxoon na pour nit ki xam ko su ko defee dina ko may mu gën a dégg dars yi nga xam ne moo ci topp. xam naa mën nañ ko cee teg sax faratay buntu bi ci topp gannaaw bi mu waxee ci laab dafa ñëw mu ne faslun buntu faraidul wudu'i sab'un juróom-ñaar lañ faratay njàpp yi lay wax ni njàpp mu ne farata ba ca njëkk mooy yéene waaw ji jaamu islaam yëpp da ngay gis ne yéene moo ciy jiitu ndax yéene mooy li nga xam ne bu ci amut rek jëf ja du wër jëf balaa muy sell yàlla nangu ko foog mu dëppoog sunna yonent bi it yéene gi itam sell waaw parce que boo xoolee julli ay yëngatu la rek ay sëgg ak ay siggi lu ko utaleeg fecc gën a ëpp mouvement waaye fecc doo ci am benn yool bàkkaar sax nga ciy jëlee te boo jullee am ci yool kon yéene gi rek a leen utale yi danga ci yéene jaamu yàlla léeg-léeg nag moom da ngay fo rek waaw aniyatu mooy yéene comme ni mu nekkee ci jaamu yàlla yi yéene nag li gën a wër ci borom xam-xam moo dul lu ñuy wax aniyatu dañ ne alqasdu mooy jublu gi boo jógee yéene ne yaa ngi julli rek yéene nga wa xuslul wajhi ak raxas xar kanam kon booy jàpp yéene bi mooy farata bu njëkk bi ñaareel bi mooy bi ngay raxas sa xar kanam wa xuslul yadayni ak raxas ñaari loxo bi ilal mirfaqayni ba ci ñaari conc yi raxas bi ngay raxas loxo yi ba ci conc yi loolu farata la wa masxu rasi ak masa bi ngay masa sa bopp waaw yooyu yëpp nag nee nañ la raxas bu njëkk bi mooy farata yi ci des yëpp day mottali waaw wa masxu rasi ak masa bopp dem bi waaw danga koy masa ni dem ci gannaaw delsi bi moom sunna la wa xuslu rijlayni ak raxas wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ku'ayni ba ci ñaari doojoor mooy ci point yi inda shuru'i fa xaraf ga déedéet maa ngi sote mu ne waxas lu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ci ñaari doojoor mooy ñaari point yi waaye noo ko gën a lawalee mu gën a mag baax na ndax loolu yëpp ay leer la lay dikkee yowmal qiyaam wa dalku ak ragg duwut da ngay sotti ndox mi rek di dem da ngay ragg bi ci farata yi la bokk wal fawru ak gaaw bi waxuñ gaawantu wal fawru ak gaaw mooy doo raxas loxo raxas xar kanam dem nag toog waxtaan ba mu neex la nga ñëwaat raxasaat waaw da nga koy toftale boo tàmbalee jàpp da ngay jàpp rek dem waaw ba mu jeex loolu mooy gaaw gi wa sunnanuhu ay sunnaam xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo yi ilal ku'ayni ba ci ñaari takku jara yi inda shuru'i fa xaraf ga kon booy tàmbali raxas boobu ngay raxas say loxo loolu moom ci sunna yi la bokk wal matmadatu ak galax ndeku wal istinshaqu ak sorox ndeku wal istinsaaru ak fiiru sorox ndeku mooy dugal bi ngay dugal ndox mi sa bakkan bi fiiru mooy génne bi nga koy génne waraddu masi rasi ak delloo masa bopp waxoon na la ne masa bopp farata la delloo bi nga koy delloo sunna la wa masxul uznayni ak masa ñaari nopp wa tajdiidul maa ilahuma ak yeesal ndox bi ci ñoom ñaar boo masaayee sa bopp ba pare na nga laalaat ndox sa loxo yi léegi nga def sa nopp yi waaw nopp nag dañ koy masa benn yoon rek masul uznayni masa ñaari nopp wa tajdiidul maa i lahuma ak yeesal ndox ci ñaar yu bi nga koy raxas loolu ñaar yooyu yëpp sunna la ak lan wa tartibu ak toftale baynal faraidi diggante farata yi ni ngay toppalante farata yi noonu loolu itam ci sunna yi la bokk waaw comme gis nga boo raxasee sa xar kanam sëlmu bi loolu farata la nga raxas ñaari conc yi kon du da ngay ñëw raxas ñaari conc yi doo ko raxas ñaari xar kanam bi toftale bi nga koy toftale noonu loolu moom itam ci sunna yi la bokk mu continue mu ne waman nasiya képp ku fàtte fardan farata min aadaihi ci ay cëri njàppam yaa ngi jàpp nag nga fàtte benn farata fa in tadakkarahu su ko fàttalikoo bil qurbi ci lu jege fa alahu da koy def léegi na nga fàttaliku ko te yàggagul da ngay dem nga def loolu kese wa ma baadahu ak la topp nag ca loolu waaw yaa ngi doon jàpp da ngaa dem nga fàtte sëlmu waaw fàtte nga sëlmu bi te farata la
léegi nga dem ba jàpp ba pare nga fàttaliku ko léegi da ngay ñëwaat nga tàmbalee ci sëlmu bi rek continuer jàpp bi. wa in taala su fekkee sax nag dafa yàgg faalahu na ko def waxdahu moom daal wa aada waaye nag na baamu maa salla la mu julli woon qablahu njëkkam su fekkee ne nag yow bi ngay fàttaliku ne sëlmu woon bi ngay jàpp dafa yàgg loolu moom da ngay dem nga sëlmu kese waaye nag bu fekkee julli woon nga da ngay ñëw nga baamuwaat julli gi. wa in taraka ku bàyyi sunnatan sunna faalaha na ko def wala yuidu salaata waaye nag du baamu julli gi. léegi nag bu fekkee ne loolu mu bàyyi woon sunna la moom day ñëw rek def ko waaye sax du répété julli gi. wa man nasiya ku fàtte lum atan dénéer da ngaa jàpp am foo xam ne tooyut mooy dénéer xasalaha da koy raxas wax daa moom daal bi niyetin ci yéene da ngay yéene rek ne da ngay mottali sa njàpp nga dem foofu tooyutoon nga laal ko mu tooy bi niyetin nag ànd ak yéene bi ne da ngay mottali sa njàpp. wa in salla qabla zalika bu fekkee ne nag da ngaa julli woon avant nga raxas point boobu tooyutoon aada da ngay baamu julli gi waaw da ngay baamu julli gi ñu mottali buntu bi. wa man tazakkara ku fàttaliku al matmatata galax ndeku wal istinshaaku ak sorox ndeku baada an sharaa gannaaw bam xarafee gannaaw bam tàmbalee fil wajhi ci xar kanam léegi nag da ngay jàpp yow nga raxas say loxo rek fàttee galax ndeku fàttee sorox ndeku nga tàmbali nag ci farata te mooy xar kanam bi fala yarji'u du del si ilayhima jëm ci galax ndeku ak sorox ndeku du del si jëm ci ñoom ñaar xataa yuttima ba ta mu pere wudu ahu njàppam day bàyyi ba jàppam pere mu doog a raxas yooyu waaw kon ku tàmbali jàpp raxas nga say loxo loolu sunna la nga fàttee galax ndeku fàttee sorox ndeku nga tàmbali nag ci xar kanam bi loolu yaa ngi ci farata nga fàttali ko ne yow galax ndekoo sorox ndekoo continuer sa jàpp soo demee ba pare nag nga doog a mottali mooy loolu noonu galax ndeko beeg sorox ndeko bi nga doog ko def. wa fadailuhu ay ngëneelam moom jàpp a tasmiyatu mooy wax bismillah wa siwaaku ak soccu itam taamu nañ ko ci balaa ngaa jàpp wala boo jàppee ba pare yónnent daal moo ne sallallahu alayhi wa sallam su ma bañutoon sonal sama xeet dinaa leen digal soccu ànd ak bépp julli waaw kon soccu itam sunna yi la bokk. tasmiyatu wax bismillah wa siwaaku ak soccu waaw ay ngëneel la maanaam boo ko bàyyi woon itam du yàq njàpp bi. wa zaidu ak la dollee ko ala darbatil ula ci dóorin bu njëkk ba waxoon naa la ne yi ñu lay wax farata la yëpp raxas bu njëkk bi moo ciy farata waaye nag yeneen yooyu nga ci yeneen ñaari raxas yi nga ciy teg loolu moom ngëneel la. fil wajhi ci xar kanam bi raxas bu njëkk bi farata la yi nga ciy teg ngëneel ya maanaam boo ko jàpp raxasoon benn rek jàpp bi dina wër ku ñàkkoon ndox boo bëriwul sax mun nga def jàpp benn gis nga ci sangu sax jàpp benn bu ngay def du tere dana wër. wal yadayni ak ci loxo yi itam raxas bu njëkk bi boobu mooy doon farata bi comme si ci ba ci conc yi waaye yiñ ciy tegaat yooyu moom ay ngëneel la boo ko ci tegutoon itam du tere julli gi wër waaye nag comme ngëneel la te yonent noonu la ko doon defee waaw li gën a wóor mooy nga def ko ni ko yonent doon defee. wal bidaayatu ak tàmbali bi muqaddami rasi ci njëlbeeni bopp booy masa bopp bi nga tàmbalee ci début bopp bi nii dem ci gannaaw loolu itam ci ngëneel la bokk maanaam boo tàmbalee woon ci gannaaw def ko itam dina wër waaye nag nga tàmbalee ci ngëneel yi daal moom nga jël ko moo gën. wa tartibu ak toftale sunani waaw lim la waxoon ne toppalante farata yi loolu sunna la toppalante sunna yi nag moom ngëneel la kon sunna yi bu la neexoon doo ko toppalante te tere njàpp lu wër kum neexoon nga ñëw rek wax bismillah galax ndeku sorox ndeku doog a raxas say loxo waaye nag yonent daaw ko defee noonu te li gën a wóor mooy defee ko noonu ngëneel la maanaam ngëneel moom mooy loo xam ne boo ko bàyyee itam dara du la ci war. wa qillatul maayi ak néewal ndox alal odu yi ci cër yi néewal ndox ci cër yi mooy nga bañ a yàq waaw nga bañ a yàq waaye nag raxasal kañ ba mu tooy waaye nag bul yàq. wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra ci càmmooñ waaw looy def rek nga jiital ci ndeyjoor bu dee ci loxo bi la nga jiital ndeyjoor bu dee tànk bi la nga jiital ndeyjoor jiital boobu ngay jiital ndeyjoor alal yusra ci càmmooñ bi loolu ci ngëneel yi la bokk. mu ne wa yajibu dana war taqlilu asaabi al yadayni xalil mooy nga raxas séparé nii ay baaraami ñaari loxo nga xam ne ci kaw lay ne du jonjoog tilim lu bëri waaye nga raxas diggante baaraam yi loolu moom dafa war par force la da farata la. wa yustahabu nag
dañoo sopp nañ ko fii asaabi rijlayni tànk yi nag yi nga xam ne moo nekk ci suuf di taqoog tilim bi nga dugal sa baaram ci diggante baaram yi tànk yi di ko raxas noonu, loolu moom ñu ne dañ kaa sopp rek. kon xam nga loolu du xel, waaw lislaam du xel. bu dee ci baaram yi loxo yi, xam nga loxo mooy gën a set d'habitude, waaye nga def diggante baaram yi raxas ko bu baax, loolu dafa war. bu dee nag ci yutu tànk yi dañ koo sopp rek. wajibu dana war taxliilu lixyati xalil sikkim bi itam nga tooyal sa loxo, fexe ba sikkim bi yëpp tooy. ban sikkim nag alxafifati ba di aji oyof. bu dee sikkim boo xam ne du sikkim yu saq yooyu, kooku moom da nga koy xalil, da ngay jël fexe ba lépp tooy, nga jël sa loxo def ci ndox tooyal ko. fil wudu ci njàpp duunal kashifati walis bu fatt. bu dee nag sikkim bu tal la bu rëy bëri, kooku moom warut, du la war. wajibu dana war taxliluha xalilam nag moom sikkim bu fatt boobu fil xusli ci càngaay. sikkim nag moom bu dee ci sangu moom par force moom da nga ci dugal say baaram dugal si ndox mi bam laal cosaanu karaw yi, walaw kaanat kashifatan donte sikkim bu fatt la. bu dee sikkim bu oyof la nga xam ne neex na xalil, boobu moom da nga koy xalil tooyal lépp. ci dee ci njàpp la. bu dee bu fatt la nga xam neexuta xalil, ci njàpp la warut. waaye bu dee ci sangu nag moom moo xam bu oyof ak bu tal yëpp, kooku moom da nga koy tooyal ba cosaani karaw yi tooy. ndax sangu farata li ko waral mooy dañ ne bànneex li ko waral sax li gën a bëri gis nga ci gannaaw sëy la, te dañ ne bànneex boobu day yegg fépp fu karaw yegg ci doomu aadama bi dafay yegg, moo tax ñu bugg cosaani karaw gi ci boppam tooy. kon daal loolu moo ñëwoon tey, gannaaw waxtu yi ñëw nañ ci mbiru njàpp. ndax dars yi nag moom enregistrement yi moo tax duñ ko mun di faram-fàcce ni mu waree dëgg, ba tax na ku am laaj rek incha allah boo ko dégloo nga laaj ko, su ko defee luñ ci xam rek ñu tontu ko. waaw wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.